di la ziar di rafetlu mbokk yi nga xam ne ñu bàyyi xel fu mu mën a nekk ci àdduna bi allo waaw waaw fii de Touba moom nit ñi ñu génn massivement bureau vote boo dem mbooloo mi ña ngi fa bari lool fas yéene bala ñu génn vote ci moom taux participation bi nga xam ne gis nañ ko fi yaakaar naa ba élection yi commencé ba léegi mosuñu ko fee gis mbooloo mi bari na lool macha allah ñu ngi génn vote si mag ñi ndaw ñi xale yi ñoom ñëpp ñu ngi génn mboolem bureau de vote fii man maa ngi fii Kër ñaan man actuellement voté gu ma sax mais soo demee Kër ñaan Diop Kër Baye Laat université dafa ñoom ñëpp foofu mbooloo ma nga fa bari lool ku ne daal sa yéen vote incha allah mbooloo mi rang yi même ku ci ne biir bi nga ñëw soo fi daa wax dag naan man musuma taxaw ba heure bi da nga gis ñoo xam ne ay 11 heures lañ fi ñëw ba léegi nii voté gul nga gis ne daanaka lu passé 8 heures soo ñëwee daanaka da ngay fekk mbooloo mi bari lool loolu day wane ni nit ñi am na lu bëgg a changé loo xam ne yaakaar naa moom lañ doon xaar am na lu yàkkamti woon loo xam ne tey bëgg nañ koo saafara waaw ah non mbalin mi bulletin bi jëpp xam nga ko bulletin bi nga xam ne moom la bëgg a favoriser mooy Bassirou Diomaye Faye parce que Sénégal yi am na lu ñu bëgg a changé parce que xam nga suñ bi suñu borom subhanahu wa taala dafa am yërmande soo gisee Touba mën a tàng ba noppi ñu xëy si mu taw loolu am na lu suñu borom di jubloo woon ne lépp loo xam ne man yàlla maa ko décidé mooy continuer lu doomu aadama décidé day échec yaakaar naa fii mboolem xam nga Sénégal gépp ak Sénégal yi benn président lañ choisir moom lañ tànn mooy Bassirou Diomaye Faye te loolu urne yi mbalit yi wane na ko incha allahu rabbi incha allah à la 18 heures ñu commencé basar campagne te loolu amu ci benn warante incha allah non deuxième tour war na ñu deuxième tour su amee suñu defet la su deuxième tour amee ñun suñu defet la ñu état bi xam nañ ne premier tour la ñuy gagné massivement incha allahu taala waaw dëgg la élection yi 19 candidat la mais candidat yi am na ku ci nekk favori yaakaar naa soo xobbee tas xibaar yi biir réew mi biti réew mi Bassirou Diomaye leen def favori balaa 18 incha allah taala mu jiite réewum Sénégal te loolu Sénégal xam nañ ko bitim réew xam nañ ko parce que loolu mooy réalité à la réalité mooy Bassirou Diomaye Faye moom la suñu borom dogal nit ñi tàllal ko loxo ci njiitu président Ousmane Sonko loolu suñu borom moo ko def waaw loolu mooy à la réalité te ci kanam tuuti incha allah taala danañ génn civil suñu victoire fas yéene changé Sénégal ci guute ji mu nekk waaw waaw parce que daara da cee am wàccuwaay bu am solo xam nga ñun avant lu ñun dañoo bindee suñu programme daara parce que ñun ay jàngalekat dañ daara la yor di jàngal di yar am mbooloo jiite am mbooloo mais ñu toog lu yàgg gis nañ ñun am nañ ab taxawaay ci réew mi am nañ ci gis-gis boo xam ne ñu ko bàyyee kenn mu ko yàq ci lañ gisee suñ participation ci réew mi ak suñ kàddu suñ ak yaakaar naa waa Touba suñ génne vote ji ñun waa Modop am nañ ci taxawaay bu rëy boo xam ne ñu bari nañ wax ne vote yi musta am Touba parce que mbooloo mi ba ci depuis ci suba ba léegi mbooloo mi ma ngi bari te mbooloo mi day yokk xam nga kon loolu day war ne am na ñu ci dugg ñoo xam ne ña ngi dégg seen kàddu waaye xam nañ leen ci ak njub xam nañ leen ci ay ñàkk ay caxaan moo donc loolu tax bi loolu amee ñun Modop ñu gis suñ bopp ci Pastef su tax ñu gis suñ bopp ci Pastef mooy président Ousmane Sonko daf ñoo relancer projet boo xam ne biñ ko indilee su projet da ko accepté parce que mbir loo gis ci àdduna rek ka ko gën a xam moom nga koy jox ñun biñ ñëwee rek dafa ñoo nagul ne daara yéen a ko moom yéen a ko mën a lijjal seen bopp jox nit wàcce waaye reconnaître ñu te loolu mustam amul benn parti boo xam ne mas ngaa reconnaître daara mais positif bi boobu dafa reconnaître Modap wàcce waay bi nga xam ne yeneen mouvement yi am na ko noonu la ko jox moom la ko jox muy buum ñi di liggéey boo xam ne yaakaar naa ci kanam tuuti léegi résultat bi feeñ incha allahu taala waaw parce que parce que xam nga lu ma tax ma mën a seere lool man loolu dama koo fekkee ñun waa Modop danoo defa suñu caravane ànd ak ordinateur du président national ci département ak suñu Cheikh Thioro ànd ak moom dugg dëkk yëpp 16 communes yi nga xam ne moo nekk département Mbacké dugg nañ fa man dem naa dëkk yoo xam ne sax dama maa ngi wax benn waaye ne ko suñu doon lii de dama fi ñëw mais dëkk yooyu yëpp boo ci dem da ngay gis ne Sénégal yi sonn nañ am nañ bëgg-bëgg boo xam ne bëgg nañ ko leen ko saafaraal mais ñun bëgg boobu nag lëntee bëgg leen ko saafaraal moo tax ñuy rey suñu bopp ci naaj bi waaw moo tax ñuy rey suñu bopp ci naaj bi ok jërëjëf
sama dernier mot rek mooy ñu wate massivement te ku ñuy cokkaas ñu bañ koo faale ndax borom càqub or du xulóog borom càqub borom jox përëm non loolu am na parce que réaction yi parce que ñun li mu bëgg mooy nga encadré ñu watee génn ñibbi seen kër balaa bi siitoon di fet